waaw tey dañ ñëw teg benn cordon lumineuse quoi bon lii cachemire la donc yi plafonniers yi ñoo koy defar plâtrier yi bon ñoom ñooy defar yii nii donc da ngay gis cordon bi cordon baa nekk nii donc benn 12 mètres la donc 12 mètres yi day wër nii day wër plat kii bi quoi day wër cachemire bi ok donc moo nekk nii donc léegi cordon boo koy teg à chaque fois ni nga ko war a tegee nga ko war a teg comme ça mu jàkkaarloog toit bi quoi nii nga koy tege maanaam boo. donc léegi tëral nañ suñu cordon donc dañuy ñëw branché ko ci arrivé bii nii moo arrivé câble bi arrivé câble moo indi cachemire donc c'est facile parce que boo xoolee day ànd ak benn transfo c'est-à-dire que transfo boobu moo koy permettre muy changer couleur d'autant plus que transfo bi day ànd ak commande donc de ce fait que yow loo ko bëgg a kiiwee rek da nga koy couleur boo bëgg rek da nga koy bës ok nga gis ne. nii lay def quoi fii ay languette ngay dugal fii ay languette après bés mu dugg ci biir jamu fii nii ci cordon bi après nga relais ko mooy relais wu si diggante bi donc lii nii dispositif bi mooy tax muy changer couleur quoi nga xam ne commande nga koy contrôler par commande télécommande ok donc c'est facile souvent su amul lii nag mun na tàq benn couleur kese quoi mais lii moo koy permettre muy changer couleur ak commande quoi. donc cordon yi aussi day différent am na da ngay ñëw dugal rek benn couleur rek la lay jox mais bii day am dispositif commande boo xamante ne day changer kii couleur yi. waaw monté nañu suñu cordon bi cordon lumineuse boo dugal nañ ko donc comme dugal nañ ko léegi dañuy envoyer courant bi foofu dañuy envoyer courant ci cordon bi donc nga gis ne instant yi tàq na quoi yaa ngi gis cordon bi. donc ci su may filmer lay def nii lay def jeu yi muy def su may filmer la koy def mais à vrai dire amul quoi gis nga dafa tàq normal rek benn tàq la rek gis nga lumière bi ak caméra bi mooy def jeu boobu quoi mooy tax da ngay foog ne day clignoter or que clignoter wul tàq na normal te couleur bi dafa taxaw quoi léegi télécommande baa ngi nii donc télécommande bi yaa ngi nii fii ngay manipuler donc soo defee off fii da ngay jëmale si kii bi si dispositif bi fu mu nekk donc à chaque fois booy kii da nga koy jëmale si boo xoolee transfo bi ànd ak commande bi fii la nekk donc fii nga koy jubal soo bësee soo bëggee taal on nga def ni mooy taal nga bës mais à chaque fois da nga koy jubale si dispositif bi yaa xam fan ngay taxawee quoi fan ngay positionner mais il faut nga jubale ko fi léegi soo bëggee changer couleur yi aussi même chose da ngay ñëw bës mu changer waaw nga bës mu changer couleur boo bëgg daal mun nga ko bës mu changer mais à chaque fois da ngay jubal ak bii léegi sinon bii il faut ñu xaw ko feeñal tuuti pour nga xamante ne tourner ko de ce fait que moo commande bi day am accessible facilement même soo nekkee ci suuf quoi. waaw léegi commande baa ngi télécommande baa ngi nii soo defee nii à chaque fois gis nga kii bi fii la nekk commande bi fii la nekk dafa am benn genre effet benn magnétisme boo xamante ne comme genre fi kii antenne la rek moom mooy zappé comme ni par exemple boo taalee gis nga xam nga tàq na instant yi boo bëggee changer couleur aussi boo bëggee par exemple bleu da ngay bës nii mu changer boo bëggee beneen couleur da ngay bës mu changer gis nga mun nga toll ci suuf di ko changer boo bëggee jaune da ngay bës gis nga mu changer da ngay gis def day jaune boo defee nii même chose nga def nii même chose boo bëggee fay off waaw off day fay boo bëggee taal on mu tàq. am na boo xam ne rek changer automatiquement defal boobu. muy changer automatiquement. changer couleur bi. changer. fayal spot yi taal. spot yi yeneen yi nekk si coin yi taal ok fayal.